Acha ngiro po fatjay ko nem la présidente de nanor serer fatjay na fi yo wa xemel rek mamadou waxe jega jama fa waxe jega jama fa ah fatjay ni deg malbes taref ka le 12 novembre taref bes na andone akitaro daf ka o yengola kom taref ka le 12 novembre yon caractère latir fo le groupe étoile du polaire du sim ah fatjay besane nan badjan ah besane de mamadou yo na imbaj tan anda me say buga ngalay meke imbe ka gilay en tout cas dal ko bëgg la ga ci san waw e bëgg ga rewa mbuk na ko dem cium bugo ga aussi développement yo le tous ba tardé hein yam anda mais mom goutine mom yo no refé ka ané mom mo jax yow aha yo fa fi ngane koy ñu jang bes na koy marraine tine andone terre vous madame sen marraine sey terre te wax andone terre maire de la commune de Niakhar monsieur makodou sen hein ministre ndiki koy kene nan na baaj ten fa madame wa madame mom yi madame sen ka fa gona nor diglo en taxu ye ci waxuna ten ta tax ko tegin no bayno korum yi anday djume yo parce que ten wa nanor fagu yo e indal besse dana tay besse mako parce que mare mom yo e no besse fagu yo ten jega yenen torop no wa nanor nda aussi ka ta fiya kon afiya ngane koy madame sen ina indika olo fandi ko dulun madame sen marem sey ten andoy terre pa mare ne han madame sen moy mare bi madame sen Madame Sey wa madame sen ngi koy wadjal ngeen koy wadjal ci bes bi le 9 novembre mo ra ñew fi nak jël lepp tek ko ci loxo jëkëram wala and ak jëkëram ñew fi jëkarlo ak yeen mu doon bes bo xamne ñepp ko yakamti ndax nanor yaakar na ne Senegal liku wër Senegal nanor nanor yaara turu nanor yegna fa ngeen and ak nak ko xamne mom itam ci social ak bëggu rew mi bëggu askanam bëggu commune de Niakhar wax deug fi yalla and ak chaminam muy modou yaakar na ne liggey nañ fi liggey bo xamne ken mënatu ko wax legi nak ci biir fofu nak lima la bëgg wax seen digënté ak madame seen nga wax ci touti ak ni ngeen nara wajalé bës bi ak ni ngeen wara programmer wa lolou mom boma ci poser question dina d'accord et dina ci contane aussi parce que marème sey mom et mom day ñaan yalla à chaque fois rek bëgg na nanor gëna développer parce que mu ngi japp ci lepp wa mu ngi japp ci lepp te ñaan na yalla chaque jour da koy wax maadu man damay ñaan yalla fu may dégg associé ma dégg fa wa nano séré wa bëgg na dal fuñu dégg associé yu gëna ngalé ñu fay dégg wa nano séré motax marène sey mom buñu né suñu marène la mais mom dafa bok ci wa nano mais lepp nak maadu la marène bopam wa lepp maadu la wa lepp maadu la parce que tay buñu amé connaissance ak mom grâce à maadu wa kon dégg nak buñ ko paréné bës bi nak bu jëlat bës bi jox ko jëkërum wa motax ñi ngi ñu koy gëreum diko sante diko nan la ñi ngi ci ginaawam goudi ak beccëk wa légui nanor len yeen yu bes ngeen wara def ndax nan position association bu toll non ngeen organiser toll non degna ci biir ni da ngeen di togg agn togg reer décorer arène bi ciuray ko parfon ko amna lo xamne sa duñ ko wax surprise lay doon surprise la wa amna ay décoration ak yoyu lepp yi ngeen wara def lepp amna décorer arène bi ciuray ko bagage yeegi lepp wa nan ko su jeegi wa VIP yay ki jeeg voilà kon jeexna besu jeeg la VIP le 12 novembre waaw ni len wax nak ngeen di setan nak Baykalom TV waaw vraiment Baykalom TV mom yalla lañ ko baye mom itam suñu tamagne bu bax la ndessane parce que xaru ci ñun dara la waaw luñu xewle mo ngi ñew taxaw waaw du tour du dara mom dal wax deug yalla bok na ci ño xamne aussi mu ngi taxaw waaw di ñu gëna jégué mom yalla lañ koy baye yalla nako yalla jappalé amin mu tok bu am télé bopam amin mo dal lañ koy ñaanal kon jokkandjala fa merci beaucoup yitek fo seigne baram bu gëna ñu merci beaucoup fa